dynamique ñoo fi nekk ay femmes yu takku ñoo fi nekk femmes yi am jom am fulla am fayda di wax na président Modou Gueye bés ni ki tey ñu lay assurer jàmm nga ci Kambaaw ñun ñoo ko moom fii doo ko bëgg rek moo fi am loolu laa amul ci lu may wax maa ngi wax na ci turu les Amazones waaw ñu ngi ci ginnaaw Modou Gueye tey ñu ci ginnaaw Modou Gueye suba. yaakaar naa li ñu dajale tey nekk na lu ñu togg waaj ko waajaat ko mais li ñu dajale tey su amee tey c'est grâce à monsieur le maire le DG mais le président de l'AS Pikine monsieur Modou Gueye parce que nekkoon nañ ci mouvement d'humeur peut-être nit ñi ñëwuñu au fond journaliste bi léegi dégg naa muy wax ñëwaleen ci fond wu texte bi mais ñun amuñu lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal nous sommes des jeunes engagés nekk ci politique soo xasee ba engagé wu ci politique munoo bañ baatu ginnaaw munoo bañ ku la jam mais l'essentiel lépp looy def na nga kiit ak sa conscience xam ne li ngay def nii soo tëddee da ngay nelaw ba yandoor amee lu ñu kenn bor ñun parti bi moo ñu ameel bor nay leer te bor boobu noonu parti bi nee na nañ ko lebalaat te incha allah dañ koy lebalaat nañ ko jaarale ci Modou Gueye lebalaat le parti parce que c'était pas évident ñu nekk ay jeunes am mouvement d'humeur am nu ñu taxawee le DG Modou Gueye wooñu nañu revenir dans les rangs lépp loo xamante ni mooy seen njàngat mooy seen njaaxle mooy seen mébét incha allahu rabbi naa ci teg loxo te personne de confiance lañ moom nekk na nit ku sàmm kàddoom koo xamante ni lépp loo xamante ni yorul kenn bor moom aussi lépp lu mës a séq ak nit def na ko ci ni mu ko war a defee kon moom suñu tàllalee loxo dañuy nanguwaat ñëw dans les rangs comme ni ko texte bi waxee léegi en français l'heure est grave nekk nañ ci moment bu crucial boo xamante ne ñun en tant que jeune en tant que militant dañoo war a gën a mouillewaat le maillot le combat n'est pas gagné d'avance il faut ñu gën a jàppantewaat ci kaw jàppantewaat boobu nag dañuy profiter ci occasion bi di woo tous les membres de l'APR tous les responsables de Benno Bokk Yaakaar ñu ànd def main dans la main ci lee ñu jëm ñun amuñoo kenn xarma yàlla xeexuñu kenn xiiroo ngaayoo kenn mais boo na ñëpp ñu ànd ñu liggéey pour ñu élire le président Amadou Ba le soir du 25 février incha allahu rabbi daan nañ jàppoo di liggéey di am ay ndam yaakaar naa ni commune de Diamaguène Sicap Mbao bokk na ci première commune bi mu gagné dans le département de Pikine en 2012 amul benn élection bu fi romb bu ñu mës a perte boo xam ne dañoo unir lépp loo xamante ne dal nañ ci yu mujj yi muy ci élection législative bi ak élection locale yi dañoo amoon divergence ku nekk jaar yoonam mais cette fois-ci en tant que jeune bëgg nañ jouer benn rôle d'arbitrage woo ñëpp tous les responsables ñu ñëw tourner autour de l'essentiel parce que instant bi ndaali benn la teen bi benn la ñun ñëpp képp ku root lu mu bari yaakaar naa ne ci ndaalu le président Amadou Ba lañ koy sotti pour mu gagner le soir du 25 février sur ce en tant que jeune dañ commencé waat suñuy activité wàcc sur le terrain comme d'habitude comme nit ñu ko xamee ñun ay hommes de terrain lañ RPI bu fi mës a am c'est la jeunesse bu koy porter nekk ci kanam te débat bu fi mës a am c'est la jeunesse moo koy porter les réseaux sociaux la jeunesse ñoo ciy nekk di xeex mais aussi meeting bu fi am tamit la jeunesse ñoo koy porter ñi ngi woowaat tous les responsables ñu ànd liggéey autour de l'essentiel pour ñu mën a am ndam mais aussi yéen ñi nga xamante ni yéen la DG Modou Gueye envoyé ñu ngi koy wax ni ñu ngi koy tàllalaat loxo di ko wax ni la jeunesse de Diamaguène Sicap Mbao est plus que engagée pour lui accompagner ci li nga xamante ni moom la jëm ci lépp loo xamante ni moom la mébét pour falaat le président Amadou Ba le soir du 25 février incha allah au-delà de la commune dans le département dans la région de Dakar mais même dans le territoire national pare nañ pour accompagner ko ci lépp lu muy kii pare nañ pour nekk fer de lance am nekk défenseur am pare pour ànd ak moom ci lépp loo xamante ni woo nañu ci te pare nañ du ñu xaar sax ku ñu woo incha allahu rabbi di ko waxaat tamit gis nga la jeunesse bii nga xamante ni moom lañ àndal les femmes yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ba tey am nañ ay attentes ñi ngi xaaraat tamit lépp loo xamante ni mën na ko ci jàppale ñu jàppale sa groupe pour ñu mën a jàppale la jeunesse mën a jàppale les femmes ñu ngi ko ciy tàllal loxo bu baax a baax
te lépp loo xamante ne mi ngi koy def à Djiddah Thiaroye Kaw na def Diamaguène Sicap Mbao deuxième commune am bi nga xamante ne dafa pare pour jàppale leen loolu ñu ngi ko ciy tàllal loxo di ko xaar bu baax a baax a baax parce que ce n'est pas évident ñu nekk ci mouvement d'humeur mu bàyyi lépp ñëw ne ñëpp mën nañoo dem ñëpp mën nañoo quitter mais yéen waroo leen quitter parce que xam na li ñuy peser ci parti bi mais xam na aussi li ñuy peser ci Diamaguène Sicap Mbao reconnaissance boobu noonu ñu ngi ko ci gërëm di ko sant di ko ci remercier xam naa ne fii laay gàttalee wax ji di leen wax dans de bref délai incha allah nañ programme incha allah meeting bu rëy boo xamante ne du bokk ak lii def ko fi nga xamante ne foofu lañ ko war a defee toute la population génn ñu réunir autour de l'essentiel def lu ñu war a def juste pour réélire le président Amadou Ba le soir du 25 février incha allah. kon boog ñi nga xamante ne ñoom la Modou Gueye yebal ñu ngi leen xamal ne boo leen demee ngeen waxal ñu ko ñun amuñu kenn bas la ñu am bu jàppalee bas jàppale na jeunesse su Diamaguène Sicap Mbao bu jàppalee bas jàppale na femmes yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune Diamaguène Sicap Mbao 4 heures du matin la ñu yeewu ndax kër yi léegi jigéen yee ko yor jigéen yi ci boppam dañu doon ay jàmbaar na dimbali bas ci côté boobu ak ci côté financement ndax bas sonn na ci commune bi sonn na ci Diamaguène Sicap Mbao boo gisee lu tax bas filtré wu di dem si beneen parti à cause de lu mu nekk ci parti bi nekk ci 12 ans y'a 12 ans bas mënut a am benn ndimbal boo xamante ne mun na jóge si gouvernement bi mu tegu ci loxo ba mu mun a dimbale waa commune Diamaguène Sicap Mbao ndax sonn na ci commune bi. di nuyu la jeunesse de Diamaguène Sicap Mbao di nuyu président Diaga nga xam ne ni bàyyi na ay itam yëpp ñëw fii. Merci. Effectivement. Merci beaucoup. di nuyu suñu collaborateur yi nga xamante ni ñooy ànd ci liggéey bi ñi nga xam ne ni jël nañ fi parole suñu leen nuyoo rek nuyu nañ ñëpp. commencé ko ci Albert bi njëkk a wax teg ci Anna bi ci topp teg ci Kalidou Dia teg ci monsieur le maire Moussa Gueye teg ci suñu maman Ami Diop yéen ñëpp buñ leen nuyoo nuyu nañ ñi ñuy àndal yëpp bàyyiwuñu kenn di wax ni li waral jotaay bi ñëpp wax nañu ko lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole te li yëngu DG Mamadou Gueye moo ko yëngal yaakaar naa au niveau de Diamaguène Sicap Mbao dans l'arrondissement et dans le département kenn dootul présenter cette jeunesse nga xam ne nii li ñuy def pour l'Alliance pour la République li ñuy def pour la Benno Bokk Yaakaar yematul au niveau de la commune mais dafa dem ci arrondissement bi dem dans le département de Pikine ñu nekk ñoo xamante ni ñi ma jiitu wax nañ ko Diamaguène Sicap Mbao dafa nekk commune boo xamante ni dans le département de Pikine en terme électoral mooy commune bi gën a yaatu mooy commune bi ëpp solo ñu xam ne nit mënul gagner dans le département de Pikine te gagné woo Diamaguène Sicap Mbao te ku gagné Pikine gagné Sénégal loolu la DG Mamadou Gueye comprendre ba tax li fi amoon muy mouvement d'humeur ci ñenn ñi mais muy loo xamante ni ñëpp gis nañ ko am candidat bu tudd Mame Boye Diao bu ñu tàllal loxo gis li ñuy liggéey au niveau de la commune au niveau de l'arrondissement et dans le département de Pikine mu ne jeunes yi su ma leen amee dinaa gagner département de Pikine mu woo ñu waxtaan ñu dem waxtaan ak moom bi ñu fa jógee waxtaan ci la ñu DG Mamadou Gueye woo ne li may gis ndax noonu la demee ñu waxtaan ci mu ne ñu Bachir man xaw ma sax ban engagement ngeen jël xaw ma lu ngeen fa wax mais li wër te wër mooy kër gi yéen a ko moom yéen a ko tabax du ngeen dem feneen di ko bàyyi
te aussi Diamaguène Sicap Mbao Benno Bokk Yaakaar mënu ko gagner sans cette jeunesse. mu nekk ay kàddu yoo xamante ni yu ñu dégg la parce que nit ku nekk dafa am loo moom am loo xam ne ni ñeneen ñi ñoo ko moom. dans le département de Pikine ku ne xam na suñu relation ak DG Mamadou Gueye. D'abord c'est un grand frère, c'est un responsable politique, c'est un mentor pour ñun. mu woo ñu tàllal ñu loxo ne Diamaguène Sicap Mbao dafa nekk commune boo xamante ni dans le département de Pikine waruñu koo ñàkk te pour ñu gagné ko ci yéen la ñu ko yaakaar. ñu ne ko DG relation bi ñu am ak yow tax na mënoo ñu ñaan lu ñu bañ te amul benn condition bu ñu lay tegal pour nangu li nga xam ne nii moom nga tàllal sa loxo pour ñu fekk si la ci. ne dinañ delluwaat ci bâche bi waxtaan ak ñoom xamal leen ni cette jeunesse de Diamaguène Sicap Mbao comme li Moussa wax depuis 2012 activité politique bu fi am cette jeunesse moo ko organisé. Je dis dans la commune de Diamaguène Sicap Mbao depuis 2012 activité politique bu fi am cette jeunesse moo ko porté. jeunesse boobu tey moo delluwaat fas yéene comme ni ñu ko waxee delluwaat ci base bi waxtaan ak militants yi waxtaan ak sympathisants yi waxtaan ak la population de Diamaguène Sicap Mbao ñu xamal leen candidat bi ñu am mooy kan muy candidat Amadou Ba ñu xamal leen pourquoi continuité war a am ñu xamal leen enjeu yi élection bi am pour ñoom ñëpp ñu def nañu ko daan defee àndandoo jël suñuy carte joxaat ko Benno Bokk Yaakaar au soir du 25 février 2024. parce que ñi daan gagné élection yi ñi ngi fiy toog ñi daan wàcc ci terrain bi ñi ngi fiy toog te tey lañu ko gën a mën a def te aussi dañuy continuer di ko def. donc pour résumer li ñu wax cette jeunesse de Diamaguène Sicap Mbao, cette jeunesse républicaine dont je suis le coordonnateur, je suis le coordonnateur de la COJER et de la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar. Engagé wu nañ à partir d'aujourd'hui wàccaat ci terrain bi kon niñ ko waxee léegi ci discours bi di ngeen ñu gis ci ay téléva di ngeen ñu gis ci ay porte-à-porte di ngeen ñu gis ci ay réunion publique d'information yooyu mooy liy may ndam son excellence président de la république Macky Sall. di ngeen ñu gis ñu dem ci ndaw ñi waxtaan ak ñoom parce que élection bi kenn mënu ko gagner sans cette jeunesse. moo tax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp parce que xajoo leen ci salle bi moo tax ñenn ñi taxaw ci biti yéen ñi xaju ci salle bi ba dugg leen yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox loxo di leen wax merci beaucoup pour le déplacement. di defal mention spéciale à nos braves mamans grandes sœurs yi nga xam ne nii petites sœurs ñoom ñëpp ñu def déplacement ñëw pour teewee déclaration de presse bi nga xam ne nii kon ñu ko gars yi waxee. C'est historique parce que le chrono est parti à partir d'aujourd'hui. ni ko Fallou waxee rek ñun dañ fi ñëw teewal fi koo xam ne neexut a remplacer muy monsieur le maire DG des domaines Mamadou Gueye dafa noonu da koy poussaat sax ba 18h 19h parce que moo war a ñëwal boppam ñu ne ko toogaay bi dafay metti bàyyi ñu dem rek kon am na fu mu la teg fonk na la jox na la cër ñun nag dafa am lu ñu gëm ànd ko suñu leader département de Pikine dafa manqué woon leader muy Mamadou Gueye. yor pusoom di ñaw lépp loo xam ne intérêt président Macky Sall la intérêt parti bi la ci nga koy mere waaye dina ci dox nga bëgg ko ak nga bañ ko loolu la comprendre moo tax mu seeti ay rakam ay xaritam avec zéro condition amul lu mu leen jox amul lu mu leen wax lu dul jàmm gën seen jàmm gën la Pikine lañu dëkk ni ma mel dama bëgg ñeneen mel ko ci biir jàmm gën te yaakaar naa ne yéen ñi fi nekk toog ci salle bi yéen a war a dëggal loolu ñi toog ci président bi lu ñu am fi lañ koy indi bu ñu dawalul oto solo ñu yére bu rafet yéen a tax
guddi ak bëccëg Bachir Moussa Gaye Kalidou keneen ak keneen lu ñuy wax jàmm gën jàmm gën dañu am nag benn slogan bu bees mooy Mamadou Gueye directeur des domaines nga bëgg nga bañ ku mer dina la seeti bu la neexee nga bëgg bu la neexee nga bañ bu la neexee nga ànd ci war nga bañ ci ànd lépp lu président Macky Sall bëgg mooy opposition bi Mamadou Gueye dina ko wàññi bi soobee yàlla ci lay dox guddi ak bëccëg dañuy fii nag tàmbalee wu fi de commencé nañ bu yàgg xëy na dafay def bëggul mu feeñ parce que Mamadou Gueye lépp lu ñu defal Macky Sall ci sutura la koy def parce que dàqu fi jàng kenn ëpp leen xam-xam te ñëpp la respecté Mamadou Gueye nit ñee ko gënal boppam lépp lu mu am doomu aadama moo ko gënal xale bu ndaw mën na ko tardeel département de Pikine nañu fonk li ñu am muy la jeunesse républicaine Mamadou Gueye mi ngi ci guddi mi ngi ci bëccëg képp koo xam ne yaa ngi ci département de Pikine Mamadou Gueye jëflanteeg na ak yow dadul wax nag xamul def di wax mais Bachir ñu ngi lay seereel ci say kanamu mbokk yaa ngi toogoon fii ñu gore ngeen ñu maanu ngeen ku ne bëggoon na am doom yu mel ni yéen parce que am na yoo xam ne yombul c'est pas évident mbooloo mu toll nii nga téye ko 3 heures de temps ñi fayoo leen amuloo loo leen jox amuloo loo leen jox du ay nit nga leen def mais dafa waral keroog dañu toog saal Mamadou Gueye nga am loo ko wax dugg na sama nopp bi